ne ak Seydina bu ma neexoon sax ma woo la directement ndax lu bari lu ñu seq te kenn ko wax ci mbooloo nga yàgg ñoo taxawu yàgg ñoo jàppale mu ngi metti lool bokk na ci ñu ubbiloon seen bunt loolu ni ko fàtte la ñu ñaanaloon yàlla def na dañu ne woon muñ leen nañu su ngeen muñee incha allahu rabbi ngeen tegu ci li ngeen tegu li ngeen bëgg li ngeen ko am ñoo yàgg ñu woo ci dal yàgg ci def lu ñu mën politique nag moo xaw a doy waar ñu ber nañu ne ñun fii duñ fi excès ci kattanu yàlla kese dañ fi excès ak seen i ñaan parce que ñooy intermédiaire ngeen yéenay dox suñu diggante ak suñu borom parce que kenn ku ci ne dafa am foo yam moo tax ma ni bu ma neexoon sax ma woo la directement ndax cër bi ma am ci yow ak fi nga ma féete ak man cofeel bi ma am ci yow moo tax ma ne nag comme dafay xat Seydina fexeel rek ma jaar fii woon ñëpp war a jaar ñu ñëw jàll si tey bi fi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ñëw nekkuma fi woon suñu fi nekkoon doon bokk ci délégation suñu premier ministre Ousmane Sonko ba mu fi ñëw tamit fekkuma fi bu doon loolu ma bokk ci délégation suma xarit El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale même chose ñooñu rek seen ñëw xëy na dogal na parce que président de la République bu ñëwee rek mel na ni ñëpp ñëw nañu suñu premier ministre aussi muy El Malick tamit ku ci ñëw rek mel na ni ñëw nañu mais nag man dama am cër am wàll ci kër gi ñëwuma sax en tant que ministre dama ñëw en tant que ku bokk ci kër gi moo leen wax sama dama bokk ci kër gi sa doom sa xarit sa wóllare moo ñëw di la jàll si dañu bokk di ñaan yàlla def jàmm ci réew bi def ko jàmm fii yàlla oyofal na yen bi ba mu woyof tool ba du bëri incha allah loolu lañ leen di ñaanal yéen parce que yéen lañ fi am yéenay régulateurs sociaux dara warul gis ci yéen ñun nag li ñu am muy suñu wàll mooy lépp lu ñu mën a def pour yan wi gën a oyof ci yéen yaakaar bi nit ñi am ci yéen waxuma ngeen matale lépp mais ngeen def ci seen kéemtalaay kàttan ñun incha allah rabbi dinañ ko def soo yàlla muy guddi muy bëccëg saa yoo soxla Abass Fall waxuma ministre Abass Fall rek laa wax bokk si sa njaboot boo jëlee sa téléphone boo ko woowee 8 heures 5 minutes ngi fi toog incha allah parce que loolu moom moo ñu war da ngeen fi nekk pour jullit yëpp mais nekk fi pour sénégalais yëpp nit ñi di leen yaakaar ci lu bari ñun nag foofu la ñu mën a féete bugguma guddal ba doon jaali si yàlla xam na ni Seydina mi dama ko ni bàyyi ma ñëw ma taal sama oto dawalal sama bopp ñëw nank jul dugg jaali si mun ma du ci daal lu ànd la lu bon benn wala ñaar mais yàlla xam na ni dama ne la ñëwal sama bopp de la façon la plus discrète possible jaale ji dem mun ma loolu da ci daal ci laa woo sama ñu nekk moom sama cabinet leen jégalu nag parce que nee naa ne cabinet ministre moom boo ci nekkee moom teel sa saag rek teg fooy dem parce que à tout moment mën nañ la woo comme ni ñu président de la république mën a woowee à tout moment premier ministre mën nañu woo à tout moment ñu tamit loolu day wàcc ci di jégalu nag ci dérangement bi di jégalu waa Pastef Yoff ñoom seen bopp woo naa benn mu ne ma dafay dem Bambey ma ne ko bugguma dugg
Yoff te yóbbuloo ko mais jarul nga di ko wax kenn mun ma loolu mënta nekk bàyyi ma wala ñu ñëw ñoom nag seen cofeel ak wekk biñ ma wekk ñoom ñëpp ñu déplacé bi ñëw bëgg ma donc au nom de tout Pastef Dakar ak ci turu ministère bi ak sama tur nag man simplement Abass Fall maa ngi lay yeesal suñuy ñaan di la ñaanal yàlla taxawu ma yàlla sàmm njaboot bi sàmm taalibe yi ngeen ñaanal li nga xam ne yàlla moo ko jaarale suñuy loxo ni ak dénkaane bu éphémère parce que tôt ou tard incha allah rabbi na mu ñu ko joxee bu ko jotee mën na ko jëlaat ngeen ñaanal ma ci liñ fiy def yàlla teg ñu ci yoon ñu jubal réew mi liggéey ko développé ko Sénégalais yëpp amul xaj ak seen gis seen bopp. Chérif Ousseynou Laye mii toog jëmm ji seede la ci sanga bi nee na xam nga li nga wax ni bu la neexoon woo ma yaa ngeeg suma numéro maa ngeeg sa numéro bi nuy mujj a gise ay fan yu néew lañ ci teg yàlla def la ministre sanga bi nee na ma gisit premier ministre Ousmane Sonko fi mu la teg moom yow man kon dafa am fu nu la teg yow itam sanga bi nee na ñun nag boo seetloo du nu jàppe nit àddina jikko naka jekk premier ministre ñëw bu mu mës a ñëw ci kër sang bi yéen ñaar yéen a ànd loolu kóllëre gu yàgg la nga bàyyoonu ñu doomoo la sang bi nee na loolu mu wax ni premier ministre yow man ñun ñett xam nañu yàlla xam na xanaa jëmm ji nga xam ni man maa ko dénkoon muy Chérif Ousseynou Laye Mboup mii nee naa ko maa ngi sant yàlla ndax ba ngay ñëw ci man vidéo yi ñi ngi ci sama doom ji fii rek la daan toog ci suuf ma ni ko jugal mu ni ma mukk ma ni ko kon wàcce gi nga wàcce sa bopp yàlla na la yàlla yëkkati ba nga kawe sunu gise bu mujje boobu sunu 5e gise booba metti na lool bi mu jëkkee ñëw seet si ma waxtu timis laa ko jiite man ak sama mag ju tedd ji Baye Seydi xam naa yu bari fàttewu leen ko sanga bi nee na kon dafa am yoo xam ne dafay sincère ci nit ki ba du bëgg sax di ko wax ak di ko waxaat day bëgg rek di ko bàyyi ci xolam li ñuy wax naan jëmm yi ñooy gëj a gise waaye xol yi ñi ngi gise dafa am relation yu sincère ñooy doxe noonu sanga bi nee na kon yàlla xam na ni bin ma nee Abbas moo bëgg a ñëw protocole yooyu yëpp ma ni xanaa day yëfi nguur rek waaye Abbas bu toogoon ba 1 heure du matin am na bis 2 heures du matin ñi ngi wax day jekki ni jameet rek bu ma tëddoon nit ñu fëgg ma ni ma sa doom moo lay seet dama leen naan na egsi ci biir néeg bi parce que séq nañu ko Chérif xam na ni loolu am na sanga bi nee na man de vraiment kontaan naa li ma la yéene mooy nga am ndam ci lii la yàlla dénk ba place yu bari feeñ ci yow
xale yu bari liggéey sanga bi nee na maa ngi la koy ñaanal yàlla nit ñi bu nu amee fu nu jàpp rek ñun sëriñ si ñu noppalu waaye bu nu amul fu nu jàpp ñoom sanga yi lan yaakaar ci dépense facture courant yi loyer yi toog di wakkiirlu ci yàlla rek moo tax nitu yàlla du fanaanoo xaalis moom mii Chérif daf koy tooñ mu ne ko am na yoo xam damay bëgg ñu xaaj ka rek kii la ka balaa ngaa tëdd ndax joxe nga lépp mi ngi nii keroog bi mu koy boole ak président Ousmane Sonko vidéo bu viral boobu man leen kii yàgg nanu xam na ma xam naa ko moo tax bi mu ñëwee dama sant yàlla wax dëgg yàlla xalifa bi nee na ndam rek lañ leen di ñaanal yàlla te nit ñi bu ñu jaaxlee ci sanga yi rek la ñuy ñëw looloo am moo tax damay wax naan sëriñ bëggul xaalis lu mu joxe la bëgg xam nga kan moo bëgg xaalis kii dajale rek ñu naan milliardaire kookoo bëgg xaalis fi nga war a mën a def xaalis aka bari yonent bi alayhi salaam nee na lii la nit ki am ci wërsëgam li mu lekk mu rees li mu sol mu ràpp ak li mu dawal ci bàmmeelam ñett yi rek nga am bu dee milliard da ngay dee bàyyi ko fi sa njaboot fooy ko luñ ci def ci lu araam fa nga tëdd fa la lay fekk boo ci defoon li la yàlla digal nga def ko ci génn zakat saraxe dimbali miskin yonent bi alayhi salaam nee na ajjana mooy kër ak way tab yi sanga bi nee na du ma guddal itam xañ na lii nga ci am dama daan dénkaane sama kàddu sama rakk Seydi Maam Libaas waaye coono yee ko tënk waaye bu ma daan pare moo may tontul ma ñaan waaye yow nag cër ba moo tax yàlla defal la lii nga wax man ma war la tontu loolu cër la yàlla bu ko dara yàq yàlla bu leen dara pakastal sanga bi nee na yonent bi alayhi salaam dani boo duggee sa gaal boo duggee ci gaal dugalaale say bagaas ngay ñaan yàlla na gaal ga suux yow da ngay suux say bagaas dinañu suux damay bëgg trop ci sénégalais yi ñu bëgg sunu réew ñu jiital ko ci sunuy intérêt personnel li nu gën a jafe nag mooy nangu dogalu yàlla yàlla def nit ki dara nga ni neexuma Abbas moo maa ko ëpp compétence waaye moom la yàlla taamu dogalu yàlla bu nu ko doon nangu ñun sénégalais yi lu yàlla dogal ci nit rek ci jaamam nga nangu ko sàkku fa yiw kon waxtu wi Sénégal passé nañu fii yépp boo gisee musuma ànd ci xeex yàq sunu alal la li nga am di ko xeeb boo ko yàqee fan nga jëm lan ngay dese sanga bi nee na ci loolu rekk la nekk moo tax wëllëre gi dox ci sunuy diggante bu doon ay calcul
wala ñu toog ba ngeen faloo ñuy door a séq yenn yi yenn discours yi dañ naan intérêt la rek heureusement ba ñuy séq booba kenn xalaatul ndegam di ngeen egsi fii sanga bi nee na moo tax dama sant yàlla moom mi ma siggil ci loolu